Magid bo amul
xaaliss bu mbir xewé ci askan ñi ni nak leen diw bu ngeen ko jitu da ngeen am lu leen sof bu ñëwé borom xaaliss lay doon magal bu ak goomul xaaliss bu sa mbokk ñu ci dëkk téggi la dali fenen bul ko méré dañ di amut lu mu lijeenté bopam ndax woor na ko ni amul xaaliss magal bu amul xaaliss bu jëm tribunal ak borom xaaliss ndax buñu la ko wéké amuloo certificat médical mën la jël avocat amuloo transport ñu wol ay yoon yoon ñëwuloo day mujj kilifa yàtt ñu wax ni kii da loo yab ab santé la ñu lay atti sa gannaaw magay ko amul xaalis bul dugg ci bitik bay xool pis yi ci gën a rafet loo mën a am laxasool rek bañ bokk ci kan may nuus ak loo jot ba mu wóor ni doo mala doo bant doo maa dama nga magat ko amul xaalis bul bëgg an ci ganaar reer ca maa ngi di ci ndékki boo amee occasion lekkal ba suur ndax xamatoo kañ nga koy gis ndax amula xaalis magat boo amul xa ko amul xaalis boo amee soxna su bakkade bu ñu la yërëmul ndaw sa goriwul dañ koy nangu kon yaakaar naa ni magat daal xaalis daal nekk na loo xam ni am na solo lool ci dund doomu aadama alaji mot yeneen ñenti kenn yoo xam ni su ci kenn jublu wuloo nit moom mi ko sàkk moo koy sàmm lu yàlla sàkk nag sàkkal na ko ñenti kenn ci ci ëpp magat nguur li tax ma ne may la sànq nguur am na doole lool ndax yàlla moo ni may malikul mulook ki may buuru buur yi kon xam nga ni buur yi àddina yi am na parce que moo ko sàkk muy nguur ak xam-xam ak am-am ak li ak diine muy yenti kenn yàdduna magat oto yi ñenti tànk la ñuy am yenn yi magat siis yi nuy toog ñenti tànk la ñuy am yenn yi magat lal yi nuy tëdd ñenti tànk la ñuy am yenn yi magat doomu aadama ñenti tànk la am ñaari tànkam lañu ko defal ay loxo magat mala yi jur gi ñenti tànk la ñuy am magat njanaaw yi picc yi ñenti tànk la ñuy am seen ñaari tànk lañu leen defal ay laaf ba tax na magat yenti kenn yooyu lu yàlla sàkk te bëgg ci dëër dana ko defal yenti kenn yooyu bàddoola nag du ci am lenn ci yenti yooyu ndax da ko fa dafa ko dul nekk nu bàddoola di mel magat bàddoola bari na ay ayib bari nit ay sikk ndax dafa yàkkamti lool bàddoola du waxtaan ak ku mu mere mënta teral ku mu xamul du jub gàcce te yëggu ca bàddoola du teral ku mu xamul du waxtaan ak ku mu mere du jënd ci marchandise mu mu bëggul du jub gàcce te yëggul du jënd marchandise mu mu bëggul nii moo di moo magat suma jeune ay wantaay yu jaay ma jàppale ca genn juróom-benn fukk nga ñëw may la maa ya magat wantaay gii dama la koo jàppaloon mu wóor la ni yéere la koo tax te boo amee climatiseur wala nga ventilateur it jàppal gi ma la ko jàppal tax nga am yu fay ko bàddoola du def loolu gannaaw naa ko waay toogal waay bëri baaxul magat bàddoola baroon nga ci ku junni nit ñu ni ku nekk day wax sa waay kat man damaa yorul mone bàddoola day wax yu sa waay kooku su ma ko yoroon génn réew mi magat bàddoola boo ko ñaanee xaaj te amul xaaj maa ngi teg ko soxla day bitir ñi poosam naa la yoruma dara di koy bàddoola magat bàddoola mooy génn bulletin soldam ci mboolo naan nangam la ñu may fay magat bàddoola waxtu yoree xaaj balaa génne balaa jekki génne ko ci mbooloo wàññi ko magat bàddoola moom ngay ñëw ci mbooloo nit ni may ma ndoxo waay goore tànk potum ndox ni jëy mu nee sa waay boo naanee ma naan ci ah xam nga yow mënatoo naan pot ba mu jeex te ndox maa ngi fi ki koy maye ngi fi magat bàddoola bu la ñàkk taxee leb bàddoola boo fayee bor ba du fa jóg boo fayul bor ba du fa jóg fu ñu waxee mu ni maa ko lebaloon nangam magat bàddoola bari nay ayib trop waxtu woo juumee ba bokk ak bàddoola mbub mu gudd saw saaga dootu fay
fuñu la tuddé Moussa Gallé ndey magal badolo ñew mu joggé aji makka bu ñibsé ku joom ba salanu ko jaaru ci tunu Allah jiim lu nekk man na ca xew magal badolo mo jox ab sirñum adiya té bala jek ñepp xamni nangam la joxé neet Yalla ko tax li fi kon badolo nekk na mbir mo xamni mbir mu guddu na ndax badolo mo lay nuyu ñu assalamu alaykum ngani maalikum salaam muy la nam nangam ngani tek muy la waxal nangam ngani nday ma wad ma job ma sam muy dag ma ñu ne xam nga ma xawma na mom nit ki mu ñu ko wax so ne xam na la bu ñu fo ba xame ngani tek muy du ngeen xam kenn dootu ma la nuyu ha lolu ci jikoy badolo la bok magal badolo mo lay jox loxo ni la ko wa soy magal nga def gisuma ci soxna mbour ci auto ndiw sonu won ñeeri ko ko dem lu mu dik bax la badolo man na lolu magal badolo bu la xamé ba ngay gone rek fu mu la fekk ni ki dama ko yar doxale ko la yar ta am yar dafa sori nit ndey mak baye mu ko yar ba ko ñu ko yar lo badolo man la lolu magal badolo bu ñu tadé aw ñam di rasu nit ku ne lay tib ci ñam wa ben yon ñaar mu jima laal dawal ga magal badolo bu raxaso rek bu ñu jey loxom ma nga dem ci ndawal ga tay fek ndawal gi jexu du lek ñam mukk ndawal gi rek lay jema fexé lek ma ci magal badolo mu ñu yax magal badolo ndam loko jox da koy ñedd ah magal badolo moy ton ku ko man ci mbolo magal badolo moy weddi waxi bur badolo man na nelaw ci biiru nit badolo moy jëk saga ndey ci grand place magal badolo nek ni jikko yo xamni jikko yu bari la yo xamni kumu dal ku ne war nga ko mbata moytu te diko éviter xamoni magal la yoy yi ak la yoy yi la la yo ak nit yey ko wala mu yey la yo ñu yey la sax mo gën la yo badolo badolo bo la yok mom boko yeye duko xam do lu xamni yeye nako te bu la yeye day bëgg war ci sa kaw ba adina jëpp xamni mo la yeye man la bayyi li badolo duko def boy xex ak badolo defal lo man bu mbañ la duma bu la duma dumay dootu fay ci aduna fu ñu waxe mu ni mako duma won waxtu sangam sa way dama lay def dama la defon badolo la ñu wax di bi de dañu lay ñëlé ak mom do may ndey mu ni ah ki dama ko jur doxali wu ko ki dama ko jur lolu xam nga du waxu nit ku yiw badolo dal bari ni sikk bari na ay ayib sacc mom bari na ay melo bari na ay façon te it bari na ay dikin sacc mom juroom ñent sacc gor ci lepp te mu wor la ni nuru la fay da nga ñu mëna jog guddi wa yalin fukel sacc nga dañu defini ku jog guddi rek moy sacc dëg sacc bari na ay melo magat am na ñoo xamni duñu sacc duñu jog guddi waye luñu for borom ñak nako magat am na ñoo xamni lo leen dënk bala nga ca jot doy metti rewta yag magat am na ñoo xamni dañuy randal sacc dëkk ndo lañuy doon moy lu taw jox wala di confiance dañuy randal bu bëgge graw ñu gëne tok fu bëggandi bu stow la sedde nga xay grawul ñu lek ñoo ñi sacc lañ magat sacc mom nit ku dem ci nit diko tek mba nga diko liggey ndax mu meuna jëf ak yow lenn lo xamni du ci tey ak sagom da nga ni mu wara jog guddii waye sacc nga magat non sacc mom bari na ay melo bari na ay dikine ndax sacc dana am itam métier sacc mom dana doon masong waye lu mu ci djublu moy nako mokal ba man ci sacc bâtiment boko jox ciment du mat fer du mat tay bu liggey sa bâtiment ba xaj ba touti dess ci mu gis keneen ko yoro ci bâtiment bes xaj benen xaj bel ñew mu ba koku it sacc la magat sacc mom dara nek garage nek mécanicien auto bo andi bu ko sété gi lu yakul lo xamni grawul mu déclarer la pièce buñu ko déclarer won nga dem jëndi ko mu ndiogan bobu jox la kokuy dafa ñëw lu jog guddii waye sacc la magal sacc mom dana jang itam nak bay jangale
waye nak depp nit bo xamni ya nga ñeu fekk ñuy wacc alquran ba ngay dug ci tuxal wala ñu jox la xaaris nga am netti fan dugale ci mbusum ciel ak sa xaasa ndox bëggën ñu fay la 80000 wala 100000 da nga ñeu wuna jog guddii waye satch nga dox la bëssu dal day dal ma lolu ci sa tawat di jokoy def magal satch mom dana satch ci PC yor bitik la PC te matul xam nga ni dang ko satch satch mom dana jënd ay reet dana ngad bastul di lek 8 kilo par 100 kilo wala 10 kilo par 100 kilo su la bëgg PC di la jox du mat su ñu jël ci yow ngay fay mopp koku it xam nga ni mom satch la magal satch mom dana tilati ay nat te yi nga xam ni ñu koy nat amna ci yo xani gendarmerie lay soté ji mba police lolu ku mu dal ku ne satch nga bo téggé tégal bo tiyé téggé jaamurit boko téggé jox ko seeni borom koku it da nga ñëw wala jog guddi way yow tam satch nga mom satch mom dana don téyër way ti ci boko jox nak mu xaa genn wala nga denc bu ñawalé mu manki ciowla japp ci kaw japp suuf koku in magat mom itam satch la mais du tayer yep nak tayer sa tabay duñu ko def way tayer sa tabay du mom dañu ko def magal satch mom dana doon sax soxna so dekk ci birum nek waye nak duñu jëk satch ñom lañuy jëkke moy bo génné dem di sangu ji ñu sét sa poos wañu xaliss ba ci nek dello wat ko fañu famu nekkon moy tunda soxna yaangi li wër wa bo sango ba ñew ñew na saway man dal dama bëggon nga may ma ñenti téber nga di wax yoruma xaliss han mu ni ah yoruma xaliss mo tay ne jox tey xaliss da nga dul xam nu mu déné waaw satch mom da bari ay jaay ay melo bari ay dikkin ci doom adama amna ci ñun gëwel yi sax ño xamni bu ñu andé ak seen morom dañuy mbaraan modi buñu bo waré bañu may la xaliss bañu may leen xaliss nga duggal ci sa poche soko di génné mbaccat ko won say naala la ci dess nga neub ko lolu satch la satch mom xet satch la xet satch la satch pire la lolu satch la magal satch mom da nga and ak say naala lay gëwé sax di wayani nga am giir gu wom neub ko da ngay wayan ñinga ñamo xamone ba nopi ba togul nga xey dem ci koku nit satch la ak neub xew da na bit aw xew xew wax ko ande ci xew toujours mu yek xew wom ne pat ba xew ñoo mu yalliku waye nak lele gëdemi dalé fa gaaya da ak dina no satch mom dafa bari ay melo te bari ay pat amna ñoo xamni li ñu for borom ñak nako satch bi ci gëna graw nak moy satch dekkendo da no nek ci jamono bo xamni lo fen ba am ko dañu wax xamul ni ba waxon dafit yalla jox lako sen ba am ko nak mom mo bari mom legi sen ba am ko mom legi mo bari lol te kep ko fen ba mu jox la alalam ci kaw mu gem la nga xani moy la ko wax ba jox la ko da nga ñu wuri jogu di way satch mom dana dem ci docteur bi nuru ordonnance yor ordonnance ba rek ku mu ñew ci yone dañu ma jox ordonnance genn ordonnance jox la lo am la jox ko mu xey lol la yendo ba jant so kokuy satch la te ma wax deug rek satch mom dara yewi xar mbir mu nakari mu ci la ñu bari dañu def ni ku jogul guddi rek do satch satch mom ba ngay pexé mom transport bi itam apprenti ya nga satch chauffeur ci ñu ngi satch patron yi dal affaire yi dal mom jaxaso na lol da nga moytu chauffeur yi ak apprenti yi waaw dama ci bokkon da nga ci da bokkon daf la mësa dal waaw mu ko jigi mako yoron war na ko ay at lu mu dawal rek satch ko sa digeete yak mu ko reñ gey mom mu ko reñ gey de dañu wax na ko ma xamal bama jekul suma jekke bu gëtu mo ko mu xam ma lool rek moy sama digeete mu ko reñ gey motax ak kolam ba sama cafe ci ne motax sama kollu sama cafe ci ne motax mu aw ni nga aw na wa suñu xulo yépp rek mu suñu xulo mukk ci sa ci copper forum ma ko reñ gey mba ci auto ma ko reñ gey sa boss rek wala ci kër ma ko reñ gey xulo ba ca teen ba gaay amul baag rek waaw deug de waaw xulo ba ca teen waaw gaay amul baag la ñet ci chauffeur daal la xam ci chauffeur yu baax bu wut place te amagul dana yaru dana xam ci nit buy charge te fessel agul dana yaru dana xam ci nit bu pante de pané gul itam dana yar waaw yoy itu daal xam na ñom ñu baax leen kon nak mbokk yi xam ngeen ni Aladji mordu ci li ngeen xam ni rek mom ñom jangal ko li ñu xam babu lan la ci jeur babu mo do non sama secrétaire mo tax bu ne makuma mu ni jagn ma saher
koko mo doon babu assane ndjay nak moma da woy moma da woy manam band mu jek ma nga xamni mi mo xewon bobo assane ndjay moma doon woy ci bir livre bi nak da xamna day xawa day war parce que kemu def da xalel parce que am jang dafa metti da ngay yew suba dem nek na lo xamni lu bon ci nit la mbir la mo xamni itam mu meuna tardel dom adama la ndax ñaar yi muy yi nga xamni moy attewu ci kañaan modi ci wolof kañaan la turu tuddu kañaan nak ñaar yi nga ko mëna atté ci wolof amuñ benn bu ci bax ki nga xamni dafa neeru na liggéey neeru na wut tam ci yoon wër mbirem ci di ñaan ñu naan kañaan koku yi nek na lo xamni suñu ne dul may nga xamni du métier benen bi bi muy signifier ci wolof moy ki xamni amulup agn day agnan rek waaw day agnan rek mana keur gumu dem dal agnan fa tay bele gumu dem ci gene keur agnan manam xaraan te nay wax ni xaraani tawta ca dem tol tawta ca ko gën deng de te itam nit ko agnan def du nangu nit ko bax la len nangu wul ku réussir itam nit ko agnan bu ñu né diw dé sañsé bu mu sañsé ci xew xew sangam mu ni ah yéne sax rafé né way dafa mënu tu solo ba mu ni ñaw ba baxut da ngay na xamul ñaw way su ko diw ñawon nga xamni mo dakk ñaw moko dakk ñaw nit ko añaan bu ñu né di warafet mu ni ah rafé né da way tankum tamoñ bi mu jitt la gaf gu bon la dafa am gaf dé da ngay ko xamul way tankum tamoñ di ko jittal lolu ko deugante ak momi tank rek jëk bon wéro xeb wéro xeb mu yakamti 15e wa wéro xeb mu yakamti 15e ba té nit ko añaan da lay fa nga établir bâtiment mu lacc ci waaw kuy tabax waay ñu ñu diw mu ni é tagé ti na bop dé waay wa day dañ ko mësa japp ndax dal du liggéey té fofu fekk mi ngi xaj rek nit ko añaan dafa nangul kenn bax la lenn bo solo mu ni du salaire waaw bo solo mu ni du salaire nga dem makk ñew mu ñaa yéen a ngi ganale di waaye daal aji moom yomb na waaye am aj jafe na nit ko añaan dafa du nangu nit baax la lenn lépp nga ngay nit koo xam ni yàlla dafa def nga barig jur ñu naan diw daal moo barim soow mu ne ah soow yi ci bari soow mu bëy la di mbaa yowuur soow yi ci bari daal di ngeen ko seetluwut waaye man di xam na yi bu ngeen seetloo soow yi di ngeen xay soow yi am na ci xam ni yowuur la nit ko añaan yàlla jox la xam-xam mu ne ah di wa am xam-xam mu ni ah wax ngeen ko de waaye daal xam-xam day li ma ci jaaxal moom dëgëru dégg mu ko mu làkk arab wolof rek lay wax te xam-xam te wolof nag ak arab yàlla moo xam yëppayam ndax boo waxee ci sa làmmiñ loo xam ni dana doon bakkaar ci wolof danañ ko bind kon war nga koo mën a tuub ci wolof ba yàlla jëgal la ko ndax ci wolof la wax nga waxoon yàlla bind ko kalaama arab nag yàlla moo ko taamu ndax moo ci bind suñu yonent nga ni sëriñ sàng may sama sëriñ moom daal moo bari xam-xam mu ni ah waa ngeen dëgg de waaye man daal suma jëbul daal nag moom diwoo ma ci doy xam naa ñu gëm diw daal dañu ko boole gëm waaye suñu ko xamoon nga ni diw daal réew sàngam moo ci gën a baax alaaji démb ko ma may daal ma ngay bënn tiyeen ma ngay woo docteur yi ñu ñëw di ñàkk nit ña ma ngay dogal ñuy kër di leen dëel mu ni ah tiyeen yi muy bënn yépp day li muy tabax rek te léeg-léeg rëb yi ne manqué moo tax mu di ko mën waaye du pour dinc nit ko añaan dafa nëbul nit ku baax weer solde boo am nag mu ni ah da ngeen a xamul rek waaye solde yi ci bari métier maccaat la métier yi maccaat yee tax palaate bi am maccaat sàcc la nit ko añaan lépp la baax le dana fexe ba ruux ca li yàq xel nit ña ca loola kon kañaan nekk na loo xam ni moo ko rambaaj ak njëy ak ñu njaay waaw ñeent yi moom su bii dajoon mu daj jëw ak rambaaj ak njuw njaaj ak naa fekk yépp su fenn dañoon rek mu daj alors ma gëtkoon nag